أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokki jullit yu baax yu tedd yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di leen jaajëfal ñi ngi rafetlu bu baax a baax ànd bi nga ànd ak ñun saa su ne ci liggéey bi ak bàyyi xel gi ñuy bàyyi xel ak topp gi ñuy topp ñu ngi leen di sant bu baax di leen ci gërëm di wax ne ñi nga xamante ne gan lañ ci seen bi naan abonné tey partage vidéo yi bu fekkee ne vidéo yi amal na leen njëriñ dee leen ko sem ba tey ñu leen di présenté ndombe yi nga xamante ne ñoo koy liggéey mu jëm ci bi nga xam ne kaaraange mooy ba ànd ak laptop gi ak tul gi ak sécurité bi ak loo xam ne dañ la musal ci kaso ak gi nga xamante ne wërsëg rek moo ko tax a jóg boo ko takkee wërsëg dina la yomb ak gi nga xam ne mooy bayra bi tey ànd ak ñaari cangat yi nga xamante ne ñi mu woon ko jox na te joxuñu ko kaaraange gi muy àndal. su ko defee tamit wàllum garabu néew kàttan képp koo xam ne yitte woon na ko am nañ ci yu baax lool sax yu baax lool yooyu moom mosu xam leen ko tuddee incha allah. ginnaaw loolu képp koo xamante bëgg naa leerlu ay mbiram tamit su jokkoo ak ñun danañ ko leeralal incha allah ci même pas 15 minutes incha allah. su ko defee mbokk yi nga xamante ne ñi ngi ñu daan laaj te féete ci wàllum ndakaaru dafa mel ne yàlla dogal na ne fi ñu toll nii actuellement ñi ngi fi neegul waaw ñi ngi gun ndakaaru képp koo xamante ñi ngi fi te soxla ñu rek mën naa woote bu ko defee danañ ko wax fii barab bi nekk mu jëm fee ñëw incha allah actuellement fi ñu toll nii ñi ngi ndakaaru incha allah. su ko defee tey ñu ñëw yéen ci vidéo boo xamante ni vidéo bu am solo la vidéo boo xamante ni vidéo bu bari njariñ la ndax ci wërsëg lay dox ci wërsëg rek lay dox boo xamante ni daal bu fekkee yow da ngay jaay te bëgg cliente bëgg client yi di ñëw ci yow di ñëw ci yow di ñëw ci yow di ñëw ci yow kon da ngay fexe wut lii ñu lay bëgg a wax ni nga koy bind da ngay bind sóoratu nasri mooy isha jaa nasrullahi ngay bind ñaari nga koy bind 114 téeméer ak fukk ak ñeent boo paree nga teg ci baat bii ñu naan yaa jaamixu 114 tamit nga koy bind 114 adatam boo paree nga teg ci xaatim bii ngay jàkkaarlu benn yoon da ngay ubbi jaamixu gi def foofu sa tur nga fay def sa tur ak sa aajo yëpp ngay def foofu ci biir rek incha allah boo paree nga def ko saafara def ko ci biteel di ko raayoo da nga koy def ci biteel rek bii doog sango da nga koy raayoo waaye bayre bu yéeme la boo nekkee ci place di jaay wala ngay jaay loo xamante ni bëgg nga ne nit ñi xam nañ ko heure boo moo xam place nga moo xam yoro place heure boo ko defee xëy suba wér da ngay wér nag isaa jaay da ngay wér isaa jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aytan naasa yadxuluuna fii diinillahi afwaajan boo fi egsee da nga koy baamtu 92 limub Muhammad soo paree nga àggale saar wi benn boo 92 afwaajan ngay baamtu 92 rek afwaajan ba mu mat 92 nga àggale saar wi jaa ci teg baat bi yaa jaamixu 114 rek noonu ngay def heure boo xëyee suba rek nga def ko noonu di nga gis ci sa bopp ak yokkute gu mag a mag surtout ci wàllum bayra te xaalis bi dina la yomb te lépp looy jaay nit ñi danañ ko bëgg moo xam foo mën a ne fu looy jaay nit ñi danañ la yittewoo di bëgg di jënd sam jaay incha allah su ko defee na ko ñëpp xam noonu Issa Dia ngay bind rek 114 ngay bind saaru Issa Dia 114 ba pare nga teg ci yaa jaamixu 114 ñaar yooyu ak xaatim bii ngay jàkkaar xaatim bi jaame ko da nga fay def sa soxla ak sa tur su ko defee nga def ko ci bu dee loolu li ngay jaay sax bu la neex nga def ko ci biir comme ça def sa tur ba def li ngay jaay def sa marchandise bu dee boutique yaa nga mën nga faa def boutique bu dee yeneen ngay jaay loolu mën na jaay mën nga faa def sa biir kii bi def sa tur ba pare ngay boole loolu
xaatim bi ak ñaari yaa jaame bi ak surat nasri jàmm ko def ko ci biteel noonu da ngay def heure boo xëy di ci raayoo boo raayoo pare da ngay werd isaa jaa nasrullahi wal fatan wa ra'aytan naas yadxuluuna bismillahi rahmaani isaa jaa nasrullahi wal fatan wa ra'aytan naas yadxuluuna fii diinillaahi afwaajan 92 nga koy baamtu soog a àggale saar wi teg ci yaa jaamexu loolu boo ko defee 114 tamit yaa jaamexu da nga gis ci sa bopp ak yokkute gu wér a wér ak bayre bu wér te lépp loo jaay nit ñi dinañ ko yittewoo jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.